Here in this country. mu ne ci réew mi Gambie fii Gambie gan. Go by Suratul Kafirun. Suratul Kafirun lañ fee doxee. They leave judgment to the Almighty. li ci des atte bi ñu bàyyi ko yàlla kii tiyo nga. Finally. Ako mu ne fi moo daanelee kàddu ma baara ku moo I daanele. will also not allow du ma nangu te sonna. people to divide Islam. mool si islam o In the fa Gambia. Gambia kono jam xaaj islam bi muy ñaar du ma ko nangu. Because also it is in the Quran. loolu itam mu ngi ci alquran bi wobe alquran o. And we should not allow anyone to divide Islam. ne or kenn Muslims. xaaj muslim si wala islam. Those who say they are waiting for, let me say that in Wolof. mu ne ñi nga xam ne nii. ñi ne duñ julli ndigal la ñoo xaar. ko minu ko ite salina e ka yamarole lamoy. duñ julee fii nañ dem fii seen sëriñ bi nekk ñu julee ko. ëllëg kenn du julee fii. ako ite salila ja yeta ila moroɓe dami walla yamaro batuka. li nekk wax nga ne yow ndigal nga xaar te ndigal ki laa jox ndigal bi nekku fii ndax fii la nekk demal si fu moo julee comme ça du julee si Gambia sakatuma yow si ko ndigal. ako ndigal wala yamarode. yaa ngi am ndigal boo taawee ëllëg nga julli ñu seen. ako ɓe yamaro fola ite taɗo salikinaɗo saba ya juuɓe. man maa ko wax. ate président ate la fo. suma dëkk bi fii. na Gambia kono jang islam bu set la ñoo doxal. islam senumo ɓe wole tamandi la jam. ku mu nee ak ku mu naxari. a diyata moye a kuyata moye. waaye islam fitna doo islam amul fitna. islam o mom fitna soto amam fitna olon. xaajaat ba tam du ma ko noonu. fadam fanso fanam te sonna wala. mun nga bañ supreme islamic. toña isi supreme islamic council konno. sa affaire la. wo moy la haajoleti. waaye mata julli nañ tey. bari biin salita bii. mais ñun tam amul lu ñu gom passé Mecca. aɗum tol misimmolo na jeki daɓe mo makkalete. yéen umra lu tax demoon si ñu leen a doon digal. minu kata umra la munatene manta o satedo walla wo mooliya minu kan digal dila minu comme que ñoom ñaa jàng dama foofu sax ba bari rega wole lamoy manta woli ala ba waaye soo nekkee si Gambie fii bari be Gambia kono jang islam bu set ngay toppa o nga bàyyi ko islam senume be wole normal wala Gambia bula te duma ko compromise aɗum te o compromise la billahi wallahi a kalita la côté ke billah wallahi tala toogaa bi yàggal si o meta ñu jégalante nga yam fu ñoye waaye na nga xam ne bari ala lon ko tubaab yi dañoo jublu mooy tubabol ke ñaatini min na wole mo dëgg buñ gis ne mu ngi dem kanam rek banko mi yalon ke ba aɓe yiriwa kan ñu jaxase ko ye kum takkiñole e jakasi mu delloo gannaaw ay burum koma surtout dëkk boo xam ne muslim lañ sako banko mi yalon ko misilme banko le waaye Gambia will be the exception waye Gambia